94 milliards dama bëgg ngeen xam ni c'est un caïd assoiffé d'argent xam nga dafa fàttali ngeen loolu tey nag maa ci teg c'est un caïd assoiffé d'argent et de filles ndax moom tey lenn rek moo ko war mooy dem wuyu ji waaye xale bu ndaw bi suñu doom ji nga xam ni moo ko accusé wuyu ji wax tribunal la moo xewoon ci salon ba xaw ma sax nu mu tudd moo wax lan moo xew ci jacuzzi la jàpp naa ni loolu moo gën a intéressé Sénégalais yi ndax moom dafa bëgg réew mi ndax Sénégalais yi laa wax ñoom pare nañu pour jox seen réew jiital koo xam ne dañ koo jiiñ accusation du gouvernement kon nag man dama jàpp ni wax ju bari ñi muy defal fi yëpp di jëf semaine bu ne mu génn wax Sénégal yi pilote xam na loolu déglootuñ ko loolu dilatoire la wax nañu ñi mën a ràññee nañu léegi nag wax dafa jeex li des mooy fa mbaxane doone benn foofu nag man duma ca wax ndax bu ma tëddee nelaw est-ce que leer na ñii ratatati nag yor seen làmmiñ di ratatati guddeeg bëccëg ñoo xam li ñuy ratatati ñoo xam li ñuy tiit ñoo xam li leen jaaxal lu mu doon bu leen neexee sax ñu wuti wàllu Chine wala ñu wooy waa Pakistan waaye li leer ba leer mooy dëgg rek mooy mujj du ma ci sori nag. diikal un mois dina bu ma la joxee tablette yi nen même bu dee téeméeri tablette it benn nen bu ca teg sab salaire na tipp. waaw non man mobilette laa yor xam nga. ma ne yoral sérieux sama fu. ah non waxuma sax mobilette noonu xam nga mën naa dox ba jàgg pakastalu. ma ni pakastalu mën naa am mën naa bañ a am ca boo moytoo doj yalay fakastal mba ëkk yalay fakastal. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ku ci am jafe-jafe rek jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi arman naan tuuti rima bii nag jinjeer la te naanewu ma càmmoñ dama leen koy teel a wax da ngeen ma naan ay bàyyil càmmoñ bi ngeen naanewu ma càmmoñ waaw góore waay asalaamaaleykum yéen sama gaay yi ñu may siyaare di leen wax ne Mansour Faye ak kan Mamour Diallo ak Diop Sy ak kanaat yéen ñi nga xam ne man tey fan tëntel ni fan laa war a commencé laa xamul parce que ñi ku leen yeewoon xaajit guddi ne leen bis bii dina ñëw doo leen ko mas a gëm ndax jàppoon ngeen ni ci seen àdduna li ngeen di dund noonu moom mooy wéy yéen a tuuti ay xel yéen nguur guy wéy fan la am bu dul nguuru yàlla beneen nguur boo xam ne day sax ba abadan fan la am nguuru yàlla képp moo dul jeex ku fi yàlla jox nguur dina xëy suba jeex wala ñu xëy suba lem la ñoox ci biir suuf yéen nag loolu fekku leen ci mais seen nguur jeex na léegi ana li leen doon protéger ba tax ngeen jàppoon ne yéen lu leen neex def ci biir réew mi Mamour Diallo xaw ma sax man parce que man ñii seen affaire man dama ko sax farataarul mais li ñu seq ak yéen faaw ñu lijjanti loolu mooy suñuy milliards yi ñu leen doon jox ngeen koy pasare di ko def ci seen ay turu doom di ko def ci seen ay turu rakk ki mag bu ko nit ñi waxee ngeen di leen menacer
tey ngeen yaakaar ne loolu moom mooy wéy quoi waa ji leen uufoon boof seen kaw ngeen yaakaar ne instant yéen ngi ci sécurité bu doy sañ ngeen a def lu leen neex pourtant Sonko nee na leen woon yàgg di ngeen rendre compte de te bu leen yaakaar ne mukk Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye dañuy acharné wu seen kaw wala dañ leen bëgg a fayantoog yéen wala dara président Ousmane Sonko lu jiitu nguur gi tegu si ay loxoom waxoon na leen ko bu yàgg. waaye gën saa gudd 2024 ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu dama bëgg mu leer nañ ñu dégg bu baax ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko ak loo fa munti investir bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal parce que tappale gi dafa war a jeex. kon nag bu fi kenn génn di wax naan dañuy fayantoo wala dañuy lii wala dañuy laa alalu askan bi ngeen yore te askan boobu ñoo soxla ngeen delloo siwaat la ngeen sàccoon ci ñoom lii nag ay rapport yu nekk ci public bi la rapport yi ne fang ñu publier ko ñëpp di gis seeni tur nekk ci seeni turi doom nekk ci am na loo xam dafa ñaaw quoi am na loo xam ne ñaaw na torop nga juddoo ci famille yaroo fa màggee fa xëy suba ñu dénk la ay ndombay tànk nga jàpp alalu askan bi di sàcc di denc xool leen Diop Sy façon bi mu doon sàccee di jël affaire yi di non mook doomam quoi yow dem nga bay jël sa doom di ko former ci sàcc ngir mu mokkal nan lañuy sàccee ngir mën laa yow awu ci sàcc gi faa bu tol ni yow sa benn tànk nekk si biir bàmmeel beneen bi nekk si biir biti yow Diop Sy nga nekk ci meeting naan Amadou Ba nekkati yaa ngi tudd ci suñuy milliards di nga ko génnee suñu milliards yooyu di nga ko génnee du reesee noonu man nag dama am na lu ma jaaxal mooy bu ngeen demee fële nu mu tuddati Màkka ba léegi gisaatuma leen ci réew mi yéen da ngeen a ñibbisi yollee ko ndànk dugg si dëkk bi wala da ngeen a bañ a ñëw wala da ngeen a ñëwagul parce que man dégguma benn nouvelle ci yéen foo leen nekk yéen a ngi ci réew mi bu dee yéen a ngi ci réew mi ngeen dem wuy ji OFNAC voilà Mansour Faye moom moo fi taxaw mu ne bu ko OFNAC woowee woon du wuy moom moo ko waxoon parce que ministre la léegi lan nga instant bi loo doon instant yi doo dara doo tus maa ngi yow yem ci réew mi te yow sa maali fa ëppale parce que man sàcc ma alalu réew mi sàcc ma dërëmu kenn ba mu juddoo ba nii ma toll musuma sàcc fukki dërëmu doomu aadama ba mu juddoo ba nii ma toll yorelu ma kenn bor lebu ma kenn àbbu ma kenn ñaanu ma kenn yow nag nga juddu yàlla jox la ay cër yàlla jox la chance bu bari nga nekk dara ci réew mi war a servir sa askan nga jël alalu askan boobu nga xam ne ay néew ju doole ngi ci ay nit yu amul ay cër a ngi ci ay nit yu amul ay waajur a ngi ci ay lépp ngi ci ay jirim ñu ngi ci ñoo ñëpp seeni juróom-juróom seeni fukk-fukk tey jii Rima bi ma yore entreprise bi nga xam ne ñoo ko moom seeni impôt mu ngi ci man mii dem jënd sama Rima di ko naan sama fukki dërëm dugg na ci xaalis boobu yow mii di ma seetaan xam naa ne di nga dem jëndi Rima sa juróom wala sa ñaar dërëm dinañ ko dagg dugal ko ci loolu nga dem ci bitig bi jënd fa ndox wala almet wala lu mënti doon wala gaz ñu daggante loolu yëpp jox la ko nga jël lépp lekk non yéen ñeme ngeen tet ñii am na yoo xam boo koy def doo xalaat sax bi yow bis pénc nga xalaat bis ñëw nga war a sàngoo suuf nga xalaat yow bis ñëw nga war a jàkkaarloo sa borom jàkkaarloo ña nga doon lekk seen alal mais heureusement bañ teelee jàpp suñuy sàcc fii ci àdduna yéen li ngeen log di ngeen ko guqi fii te loolu nag lu mu laaj incha allahu rabi dañ ko def di ngeen génnee li ngeen lekk bu reesee rek day yomb torop te rapport yi mu ngi wéy pareeguñu ay Farba Ngomo ay yéen ñëpp di ngeen génnee de ni ngeen nekkee woon ci réew mi yor police yor gendarmerie yor armée yor lépp yor doole ji ba pare di ko jëfandikoo nag protéger seen bopp ba nga xam ne lu leen neex def te dara du leen ci fekk ñeneen ñi nga xam ne amuñu ndey amuñu baay ku wax ak yéen ngeen jàpp tëj tey nag loolu jeex na instant yi réew mi am na ndey am na baay la preuve mooy xam nga kañ laa xam ne léegi réew mi am nañ ndey am nañ baay RTS seen rapport yi nga xam ne moo leen jàpp damaa gis ñu ciy débat boobu laa xam ne nag léegi réew mi am na ndey am na baay
parce que ñun fii suñu ay tradition suñu ay coutume ak yooyu dafa nekk tamit ay obstacle xool ko rek ci jëf yi gën a ndaw ci réew mi su amee yi gën a ndaw délit yi gën a ndaw bu amee li ñuy wax intervention moom ngay njëkk dund waaw parce que jëf bi gën a ndaw infraction yi gën a ndaw fii ci suuf su amee suñ ne la yow li nga def waroo ko def sax nga ne négal am naa koo xam ni war na mën a intervenir pour régler problème bi loolu existé wul te yenn réew yi mais ñun fii sentiment bari na bàyyi xel ci yenn yi kii fii la bokk yooyu bëri na de telle sorte que pour ñu mën a topp rythme rapport yeeg audit yeeg yooyu du yomb est-ce que nag léegi fa lañ jëm pour rompre ci situation boobu nan lañ ko war a defee est-ce que am nañu sañ-sañu def ko parce que tamit suñ koy def dina bëri ñuy perte ay privilèges tamit de dina bëri ñuy perte ay intérêt dina bëri ñuy perte ay alal dina bëri parce que yëf lu ñëpp bokk la mais ñenn ñi ñoom dañ ko téye def ko seen moomeel mais est-ce que buñ ko bëggee nangu ci ñoom it du indiwaat beneen confrontation xëy na léegi ñoom daan ñu mën a expliquer après loolu naka la yan fànn yan démarche la ñuy def pour mën a egg foofu xam ngeen RTS bu ñu demee ba taxaw di def débat ci rapport yi ak ñi ñu jàpp di def ay débat ci ku mën am nday ku mu amul nday bi fi nekkoon xam ngeen nekkoon ñii nekkati ñun RTS nekkati ñun bonoo leen woon dañ leen a tàncoon ci ruq rek dañ leen a poñe woon li daloon réew mi moo leen dal mooy am sa soxla te ñemewu ko am sa xalaat ñemewu ko nekkati yéen bonoo leen waa RTS nekkati ay nit yu baax ngeen waaw yéen daal moom waaw continuer leen ci loolu fii moom ku fi def lu jar a wax dañ ko war a wax waaye amul ay RTS amul ma taate amul ma demba fii ku fi def lu defuwul dañ ko war a wax sàcc yii nag les sàcc de national xaw ma nu mu koy waxee noonu sax les sàcceurs du pays les sàcceurs du pays ak les sàcceuses du pays dañ leen war a teg fii comme ni ñu tegee Mansour Faye teg ko Diop si teg ko kii nii nu mu tuddati waa ji rek dama yabaate moom moo doon wax sànq nii rapport yi nag génn nag président de la République jox na leen ndigal keneen ki Cour des comptes président jox na leen ndigal génne leen rapport yi na lépp tas ci réew mi ñu xam ne sàcc yi ñu ko doon seqal kenn ku nekk la nga sàcc ak somba na mu toll ak fa nga jaar ba nga koy sàcc stratégie yi nga doon teg xam nga loolu nag daf ko génnee maanaam gars yi stratégie yi ñu doon utiliser pour sàcc suñu alal non nga xool ay affaires yu ñaaw ay job si jël suñu xaalis engagé wu ne yow yaay def transport pour yóbbu ay ceeb jël xaalis bi denc sa poos dem jël ay moto cag-cag ñu lay yóbbul ceeb yi quoi nga leen fay ay 3000 ay 5000 man moo tax gars yi bi ñu demee màkk ba léegi tamit yàgg nañ seen màkk ji trop xaw ma da ngeen faa bëgg a xaar tawas ay ñibbisi leen ci réew mi ngeen dëkk de fii am ngeen fi lu ne te xam naa ne mënoo leen a daw ba yanu seeni immeuble ak seen terrain yi ngeen fi am li ngeen fi am daa bari de yéen seen jëmm mën naa daw mais li ngeen fi am mu ngi fi xanaa li ngeen denc ci banque yi te loolu yëpp lu ci jara traqué ba leeral ko xam ne banque yi ngeen ko jaarale da ngeen ko def ci tur yi dinañ ko leeral dañoo soxla suñu alal yéen bu ñu ndoolee yéen la xale yi dem ci gaal yi yéen la dund bu seer bi yéen la coono yi metti yi askan bi dundoon yéen la ndekati li askan bi waroon a jëfandikoo yéen a ko doon sàcc di ko def ci seeni poos kon nag yéen seen mbir warul yomb noonu amul delloo si ñu bàyyi laak amul delloo si ñu compal la ci da ngeen a war a subir les conséquences parce que sinon danañ gis keneen ko fi defaat après su paree day dem rembourser lam mën a rembourser dem tëdd denc li ci des loolu kese mooy affaire bi kon nag ku fi rapport jàpp na nga subir les conséquences comme ñun askan bi niñ ko doon subiree ci dund bu seer bi ci xëy mu jafe mi ci lépp ñun nuñ ko subiree benn ñoom nañ ko subiree fukk rek voilà loolu nag moom mooy transparent sooy bu yàlla xam na ni moo géej bu ñëwee fii ñi yor réew mi dàq ñu ko yor réew mi kan ñi nekk si réew mi nii te moo géej gis naa ne tabe na bu ñëwoon dina dimbali néew gi doole yi yaa ba nga toxu de
jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima le tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo daxati 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bissap ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bissap blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrimaNaturel@gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kattan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kattan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biiroon baaroon sa xil mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kattan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kattan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kattan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kattan toog ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kattan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.